Assalamu alaikum wa rahmatullah. Caggal yettude Allah jomiraɗo subhanahu wa ta'ala mo ganduɗa ka woni kandorɗo jettoje ceediɗen ne ala hay goto dewteɗo e lawol peewal si wona kanko jomiraɗo subhanahu wa ta'ala. Bonsoir, bonsoir à tout le monde. Comme nous venons de le dire, nous disons bonsoir, nous saluons tous ceux qui sont présents. Nos salutations et nos remerciements avant tout à l'ensemble des journalistes qui sont ici présents à ce point de presse. Comme nous sommes tous des musulmans et comme on a l'habitude de le faire, on va donc commencer par une prière d'un de nos aînés, le président de ARTP Tabtel Pulaar du Sénégal, qui va donc commencer par la prière avant d'aller plus loin et d'entrer dans le vif du sujet. On calminama, on juurama, on kala e kuuɓal. Nden noon eno kaadirde ɗum ɗi mbiyen tan yo Allah suuren, yo Allah reenen, yo Allah hisnu en, yo Allah dandu en, dandan en. Kala ko kulɗen yo Allah dandu en e majjum. Yo Allah jippin deejre kisal e ndenka e jam e nder leydi he. O jippiri ɗum e denndangal e duuɗe makko nde. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-rahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim غير المغلوب عليهم ولا الضالين. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة اللهم اغفر لنا وله وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم نستغفرك ونتوب إليك. اللهم اقنا عذاب النار. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا الله وفقنا فعلاته. bandiraɓe musidɓe tedduɓe, bandiraɓe dendagal jogorɓe heɓɓade ɗiɗo sawtoji, dendagal bandiraɓe ɓe joddiɗen tawaɓe nde ɗo jonde kuccodiral meɗen e jayndiyankoɓe, onon foof on calminama. En jetti jomiraɗo subhanahu wa taala, en juule rasul bili haggi Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam. En jetti dendagal bandiraɓe woppuɓe haajuji mumen ngam tawtorede nde ɗo jonde, onon hilifaɓe tedduɓe wonɓe ɗo, arɓe e dow inɗe pelle, arɓe tan kadi e dow inɗe mumen tawi ko wellelɓe, kono kadi onon jayndiyankoɓe arɓe ɗo ɓe min kuccodiri. Min calmini on dendagal bandiraɓe jogorɓe hettade e yebde wonande hono ɗeɗo nate e ɗiɗo sawtoji. Joƴƴini en ɗo ko mette ɓerɗe, hanino tawa wona hono ni, kono ndeɗo ena jonde koye dow inde dental cañodiral ɓingu leydagu ngam jaam laato e nder leydi Sénégal. Oɗo ñalawma ko ñalawma jertino, oɗo ñalawma ko ñalawma wiide bandiraɓe ɓe gandano walla juumoɓe kala e saaha yo kaje yo karte, saabu Sénégal kañumen jiidi yumma e baaba ceeragu ala. Bandiraɓe jayndiyankoɓe on calminama. Ko ardi foof emin mbiya on bisimilla weltare e tawtorede on ndeɗo ene jonde huɓtidinde tawi kadi ko rendade. Ngal ɗo ene dental
ko dental dendingal dendangal ɓesguji Sénégal tawi kadi paltor ala to leƴƴi e diineji men sabu fandare nde ene wayno Sénégal ko kañumin jiide yumma e baaba kala kene serda yadani hen leydi men Sénégal ene serti e leyɗele kewɗe Allah ene rokki en leydi men ko leydi cañodiral leƴƴi ko cañodiral diineji kañumen jiidi yumma e baaba ko adi wonde leydi carɗinadi ardina to banggue woteji koye nder ɗum e ngoɗon miijo min jiiɗi bandiraɓe ɓe ganda min ciiftina wonde leƴƴi Sénégal hay goto serdata kala etiyiɗo yo rewne lawol sabu Sénégal jiiduɗo ɗumen yumma e baaba ko ɗum saabi kala e saaha ko tamodiral e cañodiral tawi kadi peccor ala leñam leñamago ala diineji ɗi goto kala ne hormi goɗɗo o koye nder ngal ɗon tamodiral Sénégal andira woni tamande wotere tawi peccor ala kala kadi biɗo ene fecca ɗum haje harte reftine lawol kono e nder ɗum ɗon fof Sénégal no andirani teskama e oɗo ene dumunna won yimɓe won yimɓon potkon hajede dartinede sabu ene kaala konnguɗi ceerndoji konnguɗi taƴoji en ɗam konnguɗi ɗi diine men jaɓani leydi men meeɗani jabde hay saha goto kono kadi ko enen tamodiri jiidi gila hanki tawi hande suwa ko ɗum saabi ngal ɗo dental ngam salade ɓesguji leydi Sénégal ina ceernde ngal ɗo dental wiyete ko dental jaam gendi Sénégal ngal ɗo dental ko dental ngam ƴellidde nonne kayi e dandude keɓe démocratie dañaɗo e nder leydi Sénégal kono kadi ko ngam ardiɓe en ɓe mbawa ligganade leydi ndi taw koye dow deeƴal ko ɗum saabi min jaadani hay saha goto e baɗo kala ko yaadani e ngoɗo ina miijo koye nder ɗum ngal ɗo dental min nani konnguɗi kamtoriɗɗi ummade e biyeteɗo Aliou Top tene de wiya ko kanko woni directeur Sunugal 24 e nde ɗo siwtirde bandiraɓe koole ngel ƴakki awdi ko kanko ardi nde ɗo siwtirde woni oɗo site Sunugal 24 ponnoɗo hajade ko kanko ƴelliti ɗiɗo konnguɗi ɗi jataki e nder ɗum teskama e nde ɗo hitande nde gonɗen hitande ko junnaji ɗiɗi e nokasi joyyi oɗo monsieur Aliou Top mo ɓe wi ko kanko ardi publication site internet Sunugal 24 konnguɗi kamtoriɗɗi ɗi o fewni e leñol fulɓe woni Haalpulaar bandiraɓe min ciftina on seeɗa e ko haali ɗiɗo konnguɗi bonɗi ɗi o ƴelliti o wi miijo ina miija defa ha ɓendi tawi kadi ngoɗon miijo ko ɓiɓɓe fulɓe pewji ɗum ko kañumen tafi ɗum cañi ɗum tawi fandare nde ko holɗum dendagal leyɗele gonɗe e tumbere men ɗe woni ko taari Sénégal Sénégal e hoore mum tawa ko fulɓe han gardoto ɗen leyɗele goni Sénégal goni Mali goni Burkina Faso woni Guinéji ɗiɗi Guinée Bissau e Guinée Conakry tawa ko fulɓe han gardoto o wi ko ɗum woni miijo ngo i o haɗani ɗon o ɓeydi o wi miijo ngo beele faggudu dendagal ɗiɗo leyɗele ɓiɓɓe fulɓe woni Haalpulaar ne tama ɗum taw ko kañumen tan kaala o haɗani ɗon haala makko bonka taƴowa o wi e nder miijo ngo fulɓe ɓe mbi ngam nde ɗon fandare yette alay sago ɓe mbaɗa juuɗe e jeybaji ɓe mbaɗa ayawo habrirde mawde woni télévision mawɗo tawi ko kuftino windere nde kala hono no TV5 ni tawa kadi
ardoto nde ɗon saktirde walla ngoɗon a yawo habrirde woni oɗon télé tawa kadi ko ɓiɓɓe fulɓe woni halpulare o yehini haw wi o haɗani ɗon radio télévision fulɓe international o wi ko France woni caggal kañum duñi waɗi hen kopporeje o wi ɗum ɗo foof jeeya koye nde ɗon eɓɓore bandiraɓe o haɗani ɗon ha joni de o wi e nder dawrugol bandiraɓe mbatte hakkille o wi doggol yaltino ɗo ni wiye nafoore ko kawtal landaji yehino e sumgoji kawte teeru hitande ujunnaji 2 ene hawri e lewru janvier o wi ngol ɗon doggol ko ɓiɓɓe fulɓe goni caggal teni de ala ko wiiri noon so wona inde nafoore nde ko pularta kono kadi o haɗani ɗon o wi yidde ɓiɓɓe fulɓe wonno ko ardinde ɓiɗɗo pullo Sénégal tawa ko kañum ardoto ngal ɗon dental landaji woni Benno Bokk Yaakaar wonno fandare nde ko nafoore yo won ɓiɗɗo pullo Benno yo won ɓiɗɗo pullo tawa laamotoɗo Sénégal o ko wona ɓiɗɗo pullo nde wonno konnguɗi makko ɗiɗi ngala daɗɗude konnguɗi makko ɗiɗi gonɗani konnguɗi makko ɗi kadi ko konnguɗi candolinɗi ko konnguɗi kamtoriɗɗi caroji cakoji o fotani woppirede noon saabu won haalnoɓe feccere feccirande yettaki ni ko bonande nde o haali nde teni de noddande wona lawol oɗon ciftora Abou Diallo e Oumar Sow ɓooyani ko jalti saabu ñaawa wiyeede kaali konnguɗi gabbitiɗi ko wayni ko ɗum saabi ngal ɗo ene dental ngam jam ngendi Sénégal waɗi ɗerewol plainte ngam woytade rewnude laawol fawi ɗum e yeeso procureur de la république ñande 6 lewru février nde ɗo hitande gonɗen woni 2025 tawi tongode mum ko ujunnaji 296 sabu bayyindemo konnguɗi ɗi godani haalde konnguɗi ɗi jadani e aadaji men yaadani e pine men ko konnguɗi leñamagu ko konnguɗi ceerndoji ko konnguɗi bonɗi ɗi Sénégal meeɗa andude kono kadi ko konnguɗi toñangue o fawi e rendo ngo ganduɗa jambu reewo ngo wiyani waɗani ko haali ko woodani te kadi ko bonande mawde ene wawi addude dillere e nder leydi ndi tene kadi sarɗiji Sénégal ene cali ɗum artigal 250 artigal 250 artigal 261 artigal 246 e artigal 256 sarɗi ñawoje nder leydi Sénégal ene ñaawi o ɗo ena ɗum noon yo fawe ko laawɗi ko laabti hoto woppire noon emin eero monsieur le procureur de la république yo ƴettu dendagal mbawka mum e hattan mum e fawade e sarɗi Sénégal no wiiri yo yettin laawol oɗo biyeteɗo Alioune Top o yaha o notoyo o dallina konnguɗi makko ɗi laawol fawe e dow makko emin jaakori te kadi emin piɓi o accirtaki ni ɗiɗo ene konnguɗi ɗi o waɗi ɗiɗo ene konnguɗi ɗi o haali ine metti ɓerɗe omo gaañi ɓerɗe te kadi ko waɗi ko o wawa ɗum fampude saabu won musalla mo waɗi e leydi ndi fampata ɗum tan ko an procureur jettinama laawol fawe e dow makko te emin jaakori ɗum leelata o rewne laawol sabu ko ɗum addata jam e nder leydi ndi bandira musidɓe tedduɓe Allah jarama on jarama Ibrahima Daouda Sarr. Je suis professeur Oumar Ousmane Ndiaye. Je suis membre du collectif pour la défense de la cohésion nationale. Qui dit cohésion nationale dit un peuple, un but, une foi. Qui dit cohésion nationale dit le Sénégal, qui représente une pirogue où tout le monde est à l'intérieur. Qui dit cohésion nationale dit le drapeau du Sénégal, vert, jaune, rouge.
qui dit cohésion nationale dit l'hymne national du Sénégal. Le Sénégal est un pays, une nation, un État, une république, un et indivisible. C'est pourquoi, lorsque certaines personnes ou des tierces personnes sont sorties pour essayer de créer une discorde nationale, le collectif s'est fait des sentinelles pour la défense de la cohésion nationale. Nous précisons que ce collectif, il n'est ni politique ni autre chose. C'est des citoyens lambda qui sont là pour défendre la cohésion nationale de notre cher Sénégal. Mesdames, Messieurs les journalistes, chers compatriotes, nous tenons d'abord à remercier de votre présence massive à ce point de presse organisé ce jour par la défense de la cohésion nationale. Le collectif comprend toutes les couches sociales, sans distinction d'ethnie, de religion et même de nationalité, dont le seul objectif est de préserver la cohésion sociale entre les peuples. Contrairement à beaucoup de pays africains, le Sénégal est d'abord une nation, comme je l'ai dit, d'un point de vue sociologique, avant d'être un État en tant qu'entité juridique. Cet État, de fait, s'est toujours illustré par un ensemble de vouloirs de vie commune, sans distinction d'ethnie, de race ou de religion. C'est cette cohésion sociale qui fait la force du peuple sénégalais, que nul ne peut saper pour quel motif qu'il soit. Or, depuis quelque temps, il a été constaté l'irruption dans le débat public des discours allant dans le sens contraire de ces acquis sociaux. C'est pourquoi alors, le collectif pour la défense de la cohésion sociale et les acquis démocratiques, au nom de l'intérêt supérieur de la nation sénégalaise, se démarque de tout propos allant dans le sens contraire d'où qu'ils viennent. Dans le même ordre d'idées, le collectif a pris connaissance des proses extrêmement graves de M. Aline Top, de surcroît directeur du site internet Sunugal 24. En effet, courant 2025, M. Aline Top, qui serait le directeur de publication du site internet Sunugal 24, a tenu des propos extrêmement graves à l'encontre de la communauté Alpulaar. En effet, celui-ci déclare qu'il y a un projet sous-régional bien réfléchi dirigé par des Alpulaar, dont l'objectif est de faire en sorte que la sous-région serait dominée par des Alpulaar, avec comme président Alpulaar au Sénégal, Alpulaar au Mali, Alpulaar au Burkina Faso, Alpulaar en Guinée-Bissau et Alpulaar en Guinée-Conakry. Il ajoute ceci que l'objectif est de dominer l'économie de la sous-région. Il ajoute encore qu'il fallait pour ce faire financer une télévision à l'image de la TV5 et qui serait dirigée par des Halpulaar. Il va même jusqu'à affirmer que la radio-télévision Fulbe internationale est financée par la France, qui serait derrière ce prétendu projet. Poussant son outrecuidance à ce summum, il fait allusion à la liste Naforé lors des élections locales du 22 janvier 2022, parce que tout simplement cette liste a choisi un nom Peul, en déclarant que l'objectif de cette liste est de porter un candidat Halpulaar à la tête de Benno. Non seulement ces propos sont dénués de tout fondement, mais mieux encore, ils sont d'une gravité telle qu'ils ne doivent pas rester impunis
d'autant plus que le parquet s'est déjà autosaisi relativement à des propos tenus par certains de nos compatriotes, en l'occurrence Abou Diallo et Oumar Sow. C'est pourquoi le collectif a déposé une plainte sur la table de Monsieur le procureur de la République en son parquet le 6 février 2025 sous le numéro 2496 pour des faits de diffusion de fausses nouvelles, discours contraires aux bonnes mœurs, propos incitant à la discrimination ethnique et diffamation commise envers un groupe de personnes en raison de son origine par un moyen de diffusion publique et trouble à l'ordre public grave, prévu et puni par les articles 255, 257, 261, 248 et 258 du Code pénal. Nous appelons ainsi Monsieur le procureur de la République à prendre toutes les dispositions nécessaires, urgentes, pour mettre le sieur Top devant ses responsabilités. Nous espérons que la dite plainte sera diligentée avec toute la sérénité requise eu égard au caractère dangereux de ces propos collectifs pour la défense de la cohésion nationale. dafa nekk kat yoo xam ne yu ñaaw a ñaaw la te ki ko génne mooy mbokk mi nga xam ne dafay liggéey ci wàllu gisu xibaar mooy Aliou Top ñu ngi ne nee nañu moom moo nekk ko xam ne kii moom moo jiite si bi ñuy wax Sunugal 24 ci loolu ci at mi ñu nekk mooy 2025 atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom moom suñ bi Top ki ñu ne moom moo jiite mooy nekk directeur publication internet boobu ñu wax Sunugal 24 wax nag ay wax yoo xam ni du juunu la te lu garaaw la jëm ci wàllu xeet wala waasu pulaar alpulaar yi ci loolu la ñu déclaré moom moo ne sunu waasu boobu dañoo déclaré am benn projet boo xam ni bu ñu xalaat togg ba mu ñor illam nag mooy lenn fexe ba ñoom xalpulaar yi ci sous-région bi mooy dëkk yi ñu wër ñu fexe ba lépp lu fi nekk ci wàllu nguur ñu aati moo ko toog si bàyyi yeneen waasu yi ñu fexe ba nekk ay njiitu réew ci yenn réew yi ñu wër mu lim ci réew yi nga xam ni alpulaar yi ñoo ci ëpp wala bari nañ ci réew mu mel ni suñu réew Sénégal Mali Burkina Faso ak ñaari Guinée yi mooy Guinée Conakry ak Guinée Bissau mu dellu yokk ci ne donc même ci wàllu li ñuy wax koom dañoo bëgg encore aati boo ko dominer yeneen waas yi mooy yeneen indi ci sous-région yi mu delluwaat ne ñuy jéem a def pexe ba dajale alal yoo xam ni day taxawal benn télévision boo xam ne dafay mel ni télévision TV5 ñëpp xam nañu matuwaay TV5 lu mu toll donc ku ko am di nga am benn outil boo xam ne di nga ko mën a utiliser pour réussir say mission donc nee na télé boobu nag Haalpulaar yi dañ koo def pour ñoom rek ñoo koy jiite ndax ñu mun ci jàllale seeni xibaar yi ñu bëgg ndax ñu mën a yegg seen illa dem na ba tudd ci benn rajo bu nekk fii wala benn organe de presse boo xam ni rajo télévision la mooy rajo télévision Fulbe mu jot a wax ne rajo télévision Fulbe alal ji ko taxawal tubaab bi mooy français yi ñoom ñoo ko dimbali waa rajo télévision Fulbe ba ñu mun ko taxawal mu delluwaat ne encore ba léegi yokk ci am nañu benn coalition boo xam ni politique la bu tudd Nafoore nee na coalition boobu ci élection yi gox-goxaat yi
ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñaar muy ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru janvier taxoon nañu benn liste boo xam ni liste bi luy objectif mu luy illa bi mooy fexe ba mu jiite coalition bu mag bu fi nekkoon muy Benno Bokk Yaakaar bu ko defee nag loolu dina tax coalition bi dina mën a gagner élection yi ñoom Haalpulaar yi ñu jël réew mi fii ci Sénégal comme ni ñu ko waxee loolu moo nekkoon objectif bi ñu jéem a jël Sénégal yeneen réew yi ko wër ñu aati moom ci wàllu politique ak ci wàllu koom yëma foofu rek ci wax jooju xam wax ji nga xam ne taxul fenn ñëpp xam nañu wax ji amul fondement te wax ji ñëpp xam nañ ne dafa grave parce que dafa dellu ci jéem a ŋàññi benn waaso wala benn xeet wala jaxase ay waaso looloo tax ñu fàttali ne amoon na ay jamono weer wala matul weer sax am na ñaari doomi Sénégal yoo xam ni génn nañu fi wax ci wàllu waaso mais procureur xaarul ba ñu plainte ma moo autosaisir woo ñooñu yóbbu leen garde à vue yaakaar na bi ñu gën a yàgg looloo waral suñu kuréel gi ñun tam ñu taxaw déposer plainte ci table procureur bu Dakar plainte bi nag ñu ngi ko jox procureur ci 6 février mooy si juróom-benn fan weeru février atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom numéro dossier bi plainte bi mooy ñaari junni ak ñeenti téeméer ak juróom-ñeent fukk ak juróom-benn lu waral lu nekk ci biir dossier bi wala plainte bi mooy li ñuy wax diffusion fausse nouvelle mooy duural nit yi ak loo xam ne ni vraiment àndul ak ñun suñu jikko yu rafet te dafay xiirtal nit ñi ñuy jaamaarloo suñu biir ñun waa suy Sénégal te dafa nekk di ŋàññi ci ay waaso boo xam ni vraiment jotul ak moom dara te fu ko jaarale mooy ci wàllum tasukaayu xibaar yi mooy si moyen diffusion publique donc loolu nag mën na andi loo xam ne ni dañuy wax trouble ordre public mooy dina andi jaxasoo ci sunu wàllu réew loolu nag ci sunu yooni réew am na luñ ci prévoir mooy ku ko def am na lu la yoon war a teg bon article yooyu mooy article ñaar téeméer ak juróom fukk ak juróom ak ñaar téeméer ak juróom fukk ak juróom ñaar ak ñaar téeméer ak juróom benn fukk ak benn ak ñaar téeméer ak ñeent fukk ak juróom ñett ak ñaari téeméer ak ñeent fukk ak juróom ñett juróom fukk ak juróom ñett mooy ci code pénal article yi ñoo ko tënk donc article nee nañu boo waxee lii wala nga def lu mel nii am na lu ñu la war a teg ci ay daan moo tax ñu ngi woote di ñaan moom procureur bu Dakar mu fexe ba mu jël matuwaay yépp ba ngóor si moom Aliou Top li mu wax ni ñu delloo ko ci àndam te yaakaar nañu bu soobee yàlla moom procureur dina def lu gaaw plainte bi dina ko jël mu bàyyi ci itam doxal ko teg ci lu mu war a ay daan moo teg ci moom mi monsieur Aliou Top donc yaakaar naa lii la ñu amoon ci li ñu dëkk ci tuuti ci olof bi nag ngeen comprendre olof Haalpulaar la peut-être sama mbokk yi sant yàlla muy demee ñoom ci montage bi leen koy gën a incha allah frappam gën a jub bu soobee yàlla